numéro 1 yegg si waat na waa ji ñëwaat na ki nga xamante ni moom arène nationale saa bu fa wootee nga xam ni ndaanaan woote na arène nationale mbokk yi kooka la ñu ne Fallou Ndiaye borom Ndiaye production moo ñëwaat bisu le 9 janvier 9 janvier di bis bi nga xamante ni nii mbokk yi moom la Fallou Ndiaye borom Ndiaye production jël ne dama ci sargal ki nga xamante ni nii mooy borom coalition Sénégal 2035 dama ci sargal ki nga xamante ni nii mooy xaritu ndawu Sénégal dama ci sargal ki nga xamante ni nii moom la ndawi Sénégal bëgg kookal la ñu ne Mame Mbaye Niang candidat à la mairie de Dakar borom coalition 2035 mbokk yi moom la Fallou Ndiaye di sargal ci bisu le 9 fan ci arène nationale ay Mame Mbaye am nga lu rëy ndaw ñi ñoo la sargal ndax kat ndawi Sénégal ku nu bëgg ba sargal la am na loo xamante ni def nga ko mbokk yi Fallou Ndiaye indil ko combat bu mag bi nga xamante ni ku doon amateur bëgg nga ko kookal la ñu ne Vieux Dacia xale bi nga xamante ni nii moo nekk ci Kër Massar xale bi nga xamante ni moo nekk ci école de lutte Boy Sey mbokk yi moom la jël boole koog Youssou Ndour mu lébu gi Youssou Ndour ndaanaan bi Youssou Ndour mi nga xamante ni nii du préparé day pare mbokk yi ñaar ñooñu la Fallou Ndiaye boole sur le 9 invité d'honneur ba dina doon ki nga xam ne mooy le président des amateurs de lutte kookal la ñu ne du jànjeko mi bëgg làmb jàppale làmb te it képp ku jug ngir jàppale làmb mu jug jàppale la kooko du jànjeko mbokk yi ak kan ñu ne Aïda Ndiong waalo bi Aïda Ndiong doomu Sénégal Aïda Ndiong mi nga xamante ni nii mooy yaayu Sénégal mbokk yi ñoom la ñu def invité d'honneur le 9 janvier ci arène nationale ay Mame Mbaye bis bi nga am rëy na de làmb de ku ñu sargal xamal ne def nga lu rëy ay le 9 arène nationale Ndiaye production yaaw. asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi di leen nuyuwaat bu baax di leen ziar di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info kon ni ñu koy defee à chaque fois jotaay lamb tey nag ñu ñëw fii si Dalifort ñëw seet champion gannaaw ba mu bëree démb ci journée Gibson mu nekkoon drapeau bi nga xamante ne moom mooy drapeau Pape Modou mu nekk suñu confrère nekk suñu xarit di ko ñaanal yàlla drapeau bi jikko mu nekk ay drapeau ba roi des arènes juddu ci gannaaw ba ñu jógee ci ki nga xamante ne moom mooy ci Mathia Préra ñu ñëw ci ki nga xamante ni kam bëri loolu muy Saba borom ñetti waajur yi di ko encouragé nag bu baax a baax di ko wax làmb noonu la ndax nee naa leen booy la mais marqué na empreinte am tey ba egsi di ko félicité la ñuy wax encore une fois di ko ñaanal yàlla tamit defet yi yem fi soo amee ay combat yàlla may ko ay ndam dama koy bàyyi mu nuyoo ñu dugg si waxtaan bi mbër maa ngi lay nuyu. waaw Fatma maa ngi lay fay. waaw ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi di gërëm suñu ñetti waajur maa ngi santaat démb nag ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci combat bi. waaw di leen béggee bu baax a baax ñi fi toog ñëpp. waaw di béggee fan si kanam bu baax a baax. ci mel ni Tafa Diop bu Touba docteur Tafa Diop docteur Badiane maa ngi di béggee jàpp nañ ci affaire bu baax a baax. Saba borom ñetti waajur yi ñetti waajur moom doy na waar de. waaw ñetti waajur waaw gis nga de sama papa moo am ñaari soxna rek. ok ci xamee kan moo ci sama yaay quoi. ndeysaan moo tax mu nekk ñetti waajur waaw. waaw di ci béggee tamit sama wëllëre papa. teel micro bi di ci béggee. papa Tofène quoi papa Tofène sama wóolare papa la quoi. ndeysaan waaw mooy ñeenteel bi. mooy ñeenteel kon léegi nekkatul ñett. waaw léegi ñeent lay doon sax. Saba ba ñoo dugg ci li nga xamante ne moom mooy sa combat bi nga bëri démb tey bu ñu la doon wax Saba kan mooy Saba. waaw Saba de benn ndaw la. juddoo fii ci koñ bi yaroo fi ba màgg. micro bi waaw Saba benn ndaw la boo xam ne fii la juddoo ci koñ bi nii Daaru Salaam Seras. diggante Seras ak Daral ba. waaw juddoo fii Dominique Pikine. waaw am 23 ans nekk xale bu ndaw. waaw nekk ci làmb tamit. démb moo nekkoon sama premier combat. teel micro bi. waaw démb moo nekkoon sama premier grand combat. yàlla def li mu def. mbër wax nga ko léegi tey nga nekk ci koñ wax nañ ko ndax Seras ku fi dégg parfois da nga naan dafa xam nga comme fréquentation bekk yooyu noonu te yow ñu gis ni sa visage joxewul loolu lan moo tax. waaw man nag nii lañ ma yaree quoi. nii lañ ma yaree lii laa xam. waaw mais tamit ñàkkul ne am na lu nekk su ñun. loo xam ne tamit gars yi mooy loolu. waaw yaa ma gën a xam. moom niñ la yaree rek ngay dundee ci biir mbooloo mais man la ñuy wax bandi làmb daal maanaam. bandi géew nga ko. bandi géew lu graw loolu sax. leer waaw. mais turu Saba bi ndax dañoo gis ni Saba garaaw ñu may leen ko sax promotion leen tuuti Saba omo la. parfois da nga gis Saba omo dañ koy gis mais yow Saba fan nga jëlee tur boobu noonu. waaw Saba de benn tur boo xam ne la nii laay moomu ko tuddee daal maanaam laay gun bu nekk dara moom lañ doon foo noonu ay 6 Siteu xam nga Siteu mooy 6. teel micro bi xam nga Siteu mooy 6. léegi Saba mooy 7 quoi. ok. noonu la demee loolu moo tax mu tuddee ma Saba. ba tey bi law ba yegg si fii waaw. mbër toj nga mbapat. waaw toj naa mbapat moom. foo toj. fépp. comme fan. waaw mbapat fépp àll beeg
fépp laa toj daal macha non allah. banlieue bi laa lay wax. non banlieue bi waaw. banlieue bi tamit mbabat toj naa ko fi sama combat mosuma am combat ba daanu ci moom. mbabat. waaw combat mbabat moom mosuma cee daanu. bëri nga ak bëri lëmbe làmb. waaw jot naa ci bëre ak mbër yu bëri daal macha comme allah. ñan. mbër yu bëree bëri daal. comme ñan non nañ bàyyi noonu rek xam nga fi làmb toll moom. noo xam fii làmb toll. tey da nga gis comme par exemple Batika bërki démb. bëri naag Tapha Tine. xam nga. waaw da nga gis Modou Lo ak Batika bëri nañ. ainsi de suite guy gi. nu mu tudd Ama Baldé bëri na ak Modou Lo moo tax combat bi ñu naan revanche la. mais tey ñan nga xam te ne bëri nga ak ñoom ñi ngi lëmbe làmb ñoo xam te ne soit ñoo la raw wala yaa leen raw. non man daal li ma mën a wax daal moom mooy li ma gën a bëreel daal bëru li simple yi daal bëri naa ak ñoom daal ci mbapat lu bëri. bëri lutte simple yi. waaw comme ñan comme bëre simple bi daal ci laa gënoon nekk daal maanaam. ok waaw yàgguma dugg sax ci bëre dóor waaw. comme ñan ñoo xam te ne tey ñi ngi lëmbe làmb ji. waaw comme kii rek ngañ. tel micro bi. comme ngañ seen. instant xam nga mooy lëmbe làmb. maa ngi moom defuñu une minute ma daan ko. nga daan ko yow mi waaw ngañ seen waaw. mooy booy bi xew fan yi. waaw ki xew fan yi. jàpp gars yi di daan rek. bëri nga ñaar nga daan ko. daan naa ko soob waaw. ak kan. gars yi yëpp gars yi daal dañuy bëre rek. da nga di bëre seen biir rek. waaw dañuy bëre rek. loolu dugal ci làmb da nga am maam buy bëre wala papa buy bëre làmb lan moo la ci dugal. waaw làmb mun naa wax ne dama ko donn fekk sama rakku papa doon ko def. sama mag yëpp def ko tamit suñu waa kër ñëpp a doon bëri. ñoom ñëpp dañoo bëri. waaw léegi laay nangaan moo ci mujj mën naa ko doon teel saak. waaw ba affaire bi nekk virus si man quoi mu dugg ci ak kii toog nii Seex Koccal. moom ci Ama la nekk mais presque moo ma tette ci làmb ma nekk xale bu ndaw. waaw. loolu daal moo dugg ci làmb. lutte avec frappe mu dugg ci ban année. février 2018. février 2018 laa ci dugg. am 2 combats 2018 2019 3 combats. 2020 bi kenn bëriwul. 2021 ma am 2 combats. te bu ñu ñëwee sa côté palmarès sa premier combat yaakaar la woon ak ñaat lañ la fay. sama premier combat. man ak Brice Diouf la woon Guédiawaye. ok ba nga koy jël xamoon nga ko. non xaw ma ko woon boobu am premier combat yi du ngeen gisante sax. boo ko tëggal combat boobu. non Abdoulaye na moo ma tëggal sama combat yëpp. ok mooy sa manager kon. non Pape Diagne mooy sama manager. ok Abdoulaye ak Pape Diagne benn lañ. benn lañ waaw. sa premier combat ñaata lañ la fayoo. comme kase yi ñuy fay mbëri rek. comme 40 000 wala 100 000. non premier combat am 100 000 la moom. 100 000 mbëri yëpp waaw. 100 000 yooyu loo ci def. man xaay du tegu sama loxo sax. waaw. mosuma lekk ñaar dërëmu làmb xaay du tegu sama loxo. ndax ma en général. seen premier combat da ngay gis am na ñu bari dañuy comme bu ñu nee diw am na combat da ngay gis dañuy fecc wala mbalak yaakaar ne ñu ngi feeñ télé wala site internet yi wala télévision yi ñu ngi leen di jël affaire yooyu noonu mais loolu nan nga ko doon dundee. non man moom loolu góoxuma moom wax dëgg fa yàlla. loolu moom moog ma dem bëre ba sax laa yemale. ok waaw parce que man làmb amour la si ñun mais tamit. teel micro bi. ma ne làmb amour la si ñun mais dañ cee bëgg tamit teral suñu waajur ak ñi ñuy àndal. loolu moo ñu dugal ci làmb mais nekkul fës. wala buzz. non loolu dugaluñ ci làmb. sa premier combat bi nan la demee. waaw man a Brice Diouf nekk xale bu ndaw na gars yi dugal ma ci làmb. ñu naan warul bëre war naa bëre ma dem yàlla def lu mu def ma ñàkk ko. sa premier combat da nga koo ñàkk sa premier combat laa ñàkk. mbër nga ne sa premier combat da nga koo ñàkk. waaw combat bi nan la demee woon. waaw dem rek def lu ma war a def rek ñu daan ma. comme nan. xanaa. da ngeen a xeex bi xale. waaw dóor yaa ma gën a xam daal. daa kaaw wala. non man ngay maa ko kaaw. yaa kaaw wala ma ko dóor foog na dafa kaaw ma dem jëli ko. waaw. ba nga jógee ci mbër moomu après mbër tey dañ ne sa premier combat mooy sa entrée en matière. nga ñàkk ko après nan nga ko dundee. waaw sant yàlla rek. sant yàlla laa mën a wax sant yàlla bu baax a baax. xëy na toll naa ci combat bi foo xam ne bu nekkoon keneen sax bu ko bëri. ndax la. jóge ci ay tolof. parce que bi combat bi di si ay 5 jours laa def sob bu métti. non ba dinañ ñëw ci combat ak Mathia bi mais ci combat bee laa la wax bi nga ñàkk. bi ma ñàkk moom boobu ñàkk naa ko. waaw foogoon ne xam nga bii mooy premier grand combat comme ni ngeen koy waxee examen. waaw dañ ñëw ci examen bi. waaw après sa deuxième combat yaakaar la woon. sama deuxième combat man ak Saloum Boy Saloum. Boy Saloum. waaw. après nag combat boobu man ak Boy Saloum troisième combat man ak Thier Guy gi. teel micro bi. troisième combat man ak Thier Guy gi.
waaw 4e combat man ak Dofu Diaz. sa combat ak Dofu Diaz waaw boobu moom seetaan nañ combat bu métti. waaw combat bu yàgg la defe naa de. waaw combat bu yàgg la. yàgg na te neex trop. waaw 5e combat bi man ak Taaw Anta. après Taaw Anta. mu bëree kii doomu Diamaguène. waaw bi mooy sama 7e combat bi ñu ngi doon bëri. dañ ci jël 3 combats sa combat yooyu noonu. sa combat ak Dofu Diaz. combat boobu nan la def ba taxaw. combat ak Dofu Diaz gars yi ñoo ko soxla woon rek taxawal. tel micro bi waaw gars yi ñoo ko soxla woon taxawal ko mu nekk combat bu neex tamit. waaw ma jël ko. waaw ñu bëri ci bëri bu neex. yàlla may ma ci ndam waaw. ndax su ma juumul sa premier combat ba nga daanoo ba tey. da nga tegle 7 victoires. waaw successif. 7 victoires successif nga tegle. waaw non 5 victoires. 5 victoires. 5 victoires laa tegle. léegi ba nga jógee ci Dofu Diaz foo jëm. ma jógee ci Dofu Diaz laa dem ci doomu Diamaguène. lan moo tax tey choix yooyu noonu booy yooyu noonu yow yaa ko choisir. wala sa non ñoom ñooy choisir rek. waaw parce que man damay jékki-jékki ñu ne ma am nga combat ak diw rek. man moom làmb loolu rek laa ci am. waaw aw ma ci choisir aw ma ci dara ñoom ñoo may jox combat ma jël entraînement laa ci am dem bëri ci daan. sa combat ak doomu Diamaguène tamit combat ba métti woon na de. ndax amoon na punch bu baax a baax. waaw sama combat moom mosul yomb. waaw day gaaw nag mais du yomb. waaw day gaaw waaw yow moom sa combat daa gaaw. combat moom day gaaw mais du yomb moom. vraiment. lan moo tax nga jël Mathia Préra. Mathia xanaa dafa nekkoon ci yoon bi rek. mais ma terminé ndax combat boobu noonu dama gis ñu bari nag dañ la jox favori. sa combat ak Mathia mu nekk combat boo xamante ni seeti nañ ko sànq. mu am lu ñu wax mais combat boobu nan la def ba taxaw ak yow yaa bëggoon combat bi wala comme d'habitude sa manager moom moo la ko jox. waaw comme ni ma la wax sànq rek. ñoom moom ñooy xool ba li leen doy rek. waaw ñoom ñooy xool ba li leen doy ñu ne ma am nga combat ak diw. demal nga entraîné ji. jàpp ko daan loolu rek laa ci am. waaw wax nañ ma ko ma dem entraîné ko ànd naag samay mbokk nag. waaw li ci waar yëpp nag tamit def nañ ko. li ci waar yëpp def nañ ko. muy sa premier grand combat. mooy sa premier grand combat. sa premier combat da nga koo ñàkk sa premier grand combat nga ñàkk ko. est-ce que analyse boobu def nga ko. waaw mais sant yàlla la rek bu neexoon yàlla du ma sax daanu. teel micro bi. waaw sant yàlla la parce que bu neexoon yàlla du ma sax daanu. waaw bu ma demee nag ba ci am ay ndog-ndog damay santaat yàlla bu baax a baax. sa combat ak Mathia préparation bi dafa métti woon. waaw métti na trop. ci comme ban cadre. waaw métti na trop parce que mosuma entraîné noonu ci combat. entraînement bi métti na dox lijjanti bi métti na lépp daal métti vraiment. combat bi dañ cee defoon choc. waaw dama ci def choc bu métti billaahi. choc bu métti laa ci def. waaw lundi laa def choc. waaw lundi laa def choc depuis lundi nag ba jour combat bi. tëdd rek laa mën entraîné wu ma defatuma dara. yaa ngi dégg mais moo tax ma ne la combat bi lépp lu ci mënti am rek dañuy sant yàlla bu baax a baax. mais est-ce que tey mbër ak fi nga toll mu nekk sa premier grand combat. tey nga blessé nga def benn choc bu métti nga sacrifié ko bëre est-ce que loolu jaroon na ko. waaw parce que comme biñ fi am dañoo jógee foofu noonu man yëgatuma ambulance ñëw na jël ma. ok yóbbu ma tel micro bi ambulance bi bu ñëwee jël ma caaray la mu yóbbu. quand caaray yaa ngi dégg mais comme mënatuma woon dox. sama fii nii mënatuma ci woon dox sama loxo bi gis nga démb dañ ko ñëwoon ba tey jii. mooy sa loxo bi nii. waaw ak sa faar bi. faar bi am affaire yi bëgg ne parce que ñoom dañu foogoon dama damm ci ndigg damm ci loxo parce que yooyu yëpp mënatu woon fonctionner. moo tax rajo bi nii gis nga. lii mooy rajo loxo bi. moo nekk nii waaw mooy loxo bi quoi. mais jaw xoolal dammul. dammul de. rajo loxo bi dammul quoi. waaw. bii mooy ndigg li. bi mooy ndigg li. bii mooy ndigg li dammul. bi mooy ndigg li ah. dañ ma defaloon repos médical 4 jours. ñu defal ma repos médical bi waaw. gis nga. ñu defal ma ko. mais dara bañoon yàq làmb bi tamit ak lépp. waaw di sant yàlla nag. di sant yàlla bu baax a baax a baax. vraiment parce que oto bi ñu nekkoon sax koo ci ne nit génn na. wallaahi mu ne lu dëgg. oto la woon. oto. ok ñu jóge fii ci APH bi parce que dafa am benn 4x4 bu nekkoon ci kanam. genre mband yële. la yeboon quoi mu wadd. léegi oto yi di daw di freiné. léegi ñun ñu ñëw dal ci benn 4x4 jub ci camion. wallaahi.
mais di santaat yàlla parce que heure bii nii mun na nekk ni sax man du ma toog fii di wax. mais sa manager yëgoon na ko. waaw. moom yan jéego la ci dox. parce que gars yëpp tamit bi dañoo waxoon ma dugal kii bi médical bi. waaw waxoon nañ ma dugal médical bi vendredi. mais tamit xam nga rek ñun moom. bëgguñu sax waaw bañ a yàq journée bi. mais sa manager ban rôle la ci def Pape Diagne. waaw Pape Diagne ñoom def nañ ci li ñu mën moom. def nañ ci li ñu mën moom wax dëgg fa yàlla. moom taxaw na la bu doo bëre combat bi affaire yooyu. waaw ñoom ñëpp presque wax nañ ko. mais nag yàlla baax na. xam nga mais yaa dëgër bopp quoi. waaw sant yàlla rek la ñuy wax quoi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. wallaahi sant yàlla bu baax la ñuy wax. mais tamit bu fekkee daan na ma. man mënu ma ko bañ. mais daf ma daanu loolu mooy problème bi. da ngay contesté yow. waaw damay contesté moom 3 appuis moom am na. 3 appuis am na mais lu dul 3 appuis moom wax dëgg fa yàlla amul waaw. yow kon da nga jàpp ni combat bi ndax combat bi maa ngi la koy sànq. ñu gis ni joxe woo peut-être accident bi nga def moom moo tax. mais yow da nga am sa benn pa mara. bu la wax ni combat bi moom da nga koy ñàkk. non déggoo li ma la wax de. combat bi man ni ma daan ñëwee ci làmb. ak ni ma ñëwee ci combat bi sax bokkul. ndax lan. nit boo ko xamee rek xam nga ko. man bu ma daan dugg ci làmb li ma daan bëree. lépp boo ko boolee xaaj bi sax indiwu ma ko. ndax lan ndax kii bi. waaw blessure bi waaw manquement day am ci nit. ok dafa am lu la manqué woon maanaam gis nga. xam nga lii mënul jàpp. loxo waaw gis nga ni mu mel. ba pare moom bi ma dawee jël ko dafa def col. col lan. col yi ñuy collé ci carton yi. mooy col yooyu nu mu tudd sax col yooyu. escorte la def ci ngemb li ba mu fees. ma ci escorte la def ci ngemb li. barki sëñ Touba escorte la loolu nag CNG war nañ ko xoolaat quoi tamit. parce que tamit ñun bu ñu bëree jàppante dañu war a bëree jàppante lu nekk da ci am. est-ce que nekkul ni ngemb bi moo xaw a kii rek diis tamit mbër. non ngemb bu diisee di nga escorte sa yaram. yow yaa gis escorte bi. li ma la wax kay dafa leer nañ. wallaahi mais boo escorte sa yaram ñun fan lañ loolu làmb amatu fa. est-ce que làmb bëre la jàppante dóor lépp am na ci. mais tey bu defee noonu ma def noonu tamit. tel micro bi. waaw du yoon. yow tey ba ngeen jàppante yéen ñaar gis nañu sax yéen ñaar jàppante woo leen. tey combat bi ba nga taxawee liir jeu bi. waaw yow ak Mathia yow est-ce que leeroon na combat bii nii yow xalaatoon da ngay bëre nii rek mais dafa mel ni ñàkk nga. non loolu man du ma ko mës a xalaat si sama àdduna. man Mathia mosuma foog ne maa moom dinañ am 1 minute te du ma ko daan. parce que man loolu laa xam. parce que moom nee na sax boo gisee yéen ñaar lamb boolewu leen ndax bu dee ci palmarès moo la gën a baax ay victoire affaire yooyu noonu nee na daf la jël pour nii rek te tamit nee na même bu fekkee da ngay contesté nga ñëwaat takk sa ngeem moom bu takk sa ngeem ngeen demaat nee na ba pare nee ni nga daanoo nee na daf ko neexul quoi ndax nee na daf la bëggoon a dóor ba nga tëdd. mais bu fekkoon ne moom gëm na loolu muy wax noonu. dem waroon taxaw. ah kon ah Mathia taxaw. non Mathia taxawul benn yoon. boo gisee lii am sax loolu la. teel micro bi boo gisee lii am. loolu la mais bu taxawoon dina neex trop. kon daa daw combat bi ba daan la. waaw xanaa seeraanoo làmb ji Mathia taxawul benn yoon. ñaata yoon la tourné géew gi. ma topp ko ba sonn. ñaata yoon la tourné géew bi Mathia taxawul benn yoon. kon li muy wax noonu tegu ko fenn. mais yow ci affaire 4 appuis yow nee nga yow defoo 4 appuis. waaw yow da nga rëpp. waaw rëpp naa mais tànk yi sax fekkante wu fa. ok. 3 appuis daal def naa ko. sa bopp laalu suuf. non sama bopp laalu suuf. ok sa bopp laalu suuf benn yoon 3 appuis laa def te sama bopp laalu suuf. parce que Mathia nee na yéen ñaar bokkoo leen yoon kon dara jël nii rek pour arranger la mais man amul dara lu muy. non xam nga boo daanee buñ la nee am nga victoire ba pare nag lu la neex ngay wax. lu la neex ngay wax mais Mathia xam na ni maag moom bu ñu tëjoon ci néeg paquetu tàngal du ci màcc benn. loo wax ni lu leer laa la wax. moom nee na nga mën ngaa ñëw takk sa mu takkaat nee na da lay dóor ba nga tëdd. xelam xalaatul loolu barki alxuraan xelam xalaataatul loolu laa la wax. loo wax ni moom kay raw na rek. daa raw na moom yàlla dimbali na ko. àdduna la nag. yàlla dimbali na ko rek. wallaahi mais moom xam na li ma koy wax bu baax a baax a baax. lamb nag nii rek la mën a demee. waaw mais nag dañuy sant yàlla bu baax a baax. waaw. ba dafa mel ni défaite bi nga am ci Mathia daf la xaw a touché quoi. non défaite neexul lamb nee nañ foo la mais ku daanu rus. défaite neexul. wallaahi défaite neexul bu ma sañoon damay dem jàpp ko nii rek tëral ko. waaw loolu la. nga jógee ci Mathia Pereira ñu koy félicité waat encore une fois
yow nga ne da ngay def recours déposé nga da ngay xaar ba suba. waaw dañuy ñun moom loolu tamit comme ni ma la waxee rek dañoo am ñu koy defal waaw ci ñooñu la ñuy déglu rek. waaw ci mel ni Pape Diagne la ñuy déglu rek. comme mooy sama ménagère. moom la ñuy déglu mu dugalal ñu ko incha allah. instant bi foo jëm gannaaw ba nga bëreeg match di contester sa victoire fan nga jëm da ngay wax mag ñi may la chance wala da ngay demaat ba tey ci booy. waaw man mag ñi laay wax ñu may ma chance de. booy nag. damay dugaat ci gars yi rek. ci mag ñi comme ñan. comme moom sama grand frère la moom. moom kan. moom war na ma magee 12 ans. kan. Mathieu boobu ci bopp. Mathieu moo la mag. Mathieu war na ma magee 12 ans. waaw looy wax nii nag mbër nag. micro war na ma ko magee 12 ans. da nga ne war naa magee 12 ans. Mathieu ay 80 nanga ay 80 ay est-ce que ay 80 kooku mag la de. mbër yaa ngi tooñ Mathieu nag yaa ngi tooñ Mathieu. non mag la de. mag la de. instant bi foo jëm 98 la xale bu ndaw. 98 23 ans. waaw foo jëm. waaw na ma gars yi may chance rek. comme ñan. grand frère yi. comme ñan grand frère yi. waaw comme Tidiane Faye rek. Tidiane Faye xanaa gis barki Demba Ndiaye mooy Alioune Sèye Junior. déet waaw mais lamb la rek. ñoom nañ ñu may chance rek ñu bëre ak ñoom. ok wallaahi yéen booy nag. booy. non nañu gars yi may chance ñu bëre. mais booy moom dañ ciy bëgg a bàyyi. non booy dañoo saf nag mbër de. man ñaata booy laa daan. yii mbër booy yi des na de. lamb la rek. mbër booy des na de. non déggoo li ma la wax de. li mu ci yëg. xam nga li mu ci yëg. waaw la demee nag. waaw mais bu démb doon tey jàmm rek di am barki alxuraan mu koy waaw. yàlla moom man waaw yaa ma gën a xam. yàlla rek. waaw santaat yàlla bu baax tamit. mu am combat yu nekk suñu kanam Balla Gaye ak Bombardier noo gisee combat boobu. waaw làmb la de. waaw ñooñu moom vraiment moom Balla Gaye day dundal làmb tamit quoi. parce que loolu laa gëm. noo gisee combat boobu. combat la de comme day jël si revanche daal moom. waaw na xam lu muy indi rek. waaw Bombardier diis na bëri na doole. noo gisee seen état physique. waaw Balla moom temps moom macha allah moom. waaw. Bombardier. waaw Bombardier xam nga rek mun na foog ne tamit day ñëw dóor ko mu daanu comme ni ko waa yi defoon. mais làmb demewul noonu daal. nga xool li muy indi rek. noo gisee violence bi am ci làmb ndax gis nañ ni léegi booy dañoo am ay slogan dam ay seize sànni ak violence bi nga xamante ne moom moo nekk ci làmb noo gisee loolu. waaw loolu moom vraiment comme li gars yi wax rek analyse bi Sinoa yi def dafa mel ni ñun yoruñu ci ko. waaw parce que ñun yàqal sa bopp dafa métti de. xam nga ne tey jël say seet di damm di sànni ci loo xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp. ñu ne arène nationale ñun ñu moom ko ñu jël seet yi di sànni. ñun mbër yi mënuñu neex. kon bépp mbër rek muy wax ak ay supporters fii doo dégg benn supporteru Saba bu fi def benn violence. te doo ko mës a dégg man maa la ko wax. parce que ñun dañuy waxtaan ak ñoom xamante nañ bu baax. ñoom laa nekkal xale ba toll nii. waaw kon bépp mbër tamit muy ñaax ay supporteram. lan nga sa mbokk Haalpulaar. séeréer. séeréer nga. séeréer laa de. yow kay man sa buur la. déet man maay sa buur gay. yow ça va est-ce que dégg nga làkk séeréer. waaw foofu la séeréer koy ma koy simnaa nuun a paax. toleya nuune mi saba maxey xeɗa nuun nu ɓaato ndamtaam a paax a paax no keeke um fi'a waaw comme kam ref no Njom refo ɓiy nuun o ndokoor nuun o ndaan nuun kam bug nu ndamtaam a paax foofu la séeréer fop koy maxey simna nuun a paax. instant bi lan ngay xaar yaa ngi xaaraat avance wala yaa ngi xaaraat promoteur. waaw ñu ngi xaaraat làmb suba ndax ñun duñ teggi suñ tànk bi ma xëyee laa xëy entraînement. waaw kon ñun duñ teggi suñ tànk xamuñu sax loolu. aman mbégte contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info Saba la woon borom ñetti waajur yi ñu fekk ko fii ci Dalifort ndax li may wax rek làmb moom dafa nekk loo xam te ni daanu la match nul xale nga sa avenir mi ngi sa kanam di la ñaanal yàlla lépp yokk ci barke Seydina Mohamed di la wax lan mooy sa kàddu gu mujj. waaw kàddu gu mujj mooy di santaat rek di gërëmaat ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ak man ba làmb ji jeex. di leen sant ñoom ñëpp di leen gërëm. ku ci mel ni ñu nekk ci ginnaaw nii waaw bu ma limee nag damay juum mais ñoom ñëpp. waaw di sant nag waa Touba Seras waa Dalifort waa Yaraax waa Ñaay waa Déggo ñëpp a jàpp ci combat bi vraiment. ñëpp a ci jàpp ñiy jàpp ñëpp maa ngi leen di sant fan si club bi nag bàyyiwuma ci kenn. wallaahi ñoom xamuñu sax découragé. wallaahi dem fii laa ñëw ñu ne lii yëngaluñu
waaw ñun ñoo lañ bëgguñu làmb. yaa ngi dégg kon dama gëm ne man bu ma demoon defi beneen sport tamit noonu lañ ma ci toppee. bu ma defoon handball tamit noonu lañ may toppee kon ñoom man lañ bëgguñu làmb te ñun ñooy tax ñu bëgg làmb. waaw maa leen di sant nag bu baax a baax a baax. di sant nag ñu jàpp ci combat bi baax a baax a baax képp koo xam ne yëkkati nga sa benn dërëm wala ñaar dërëm def ko ci Saba mi ngi lay sant bu baax a baax a baax waaw. merci beaucoup. jërëjëf. ñu gis beneen geste boo xamante ni gars yi def nañ ko loo xamante ni bu ma revendiqué woon laam gi du am. comme ban geste. parce que maa ko war a sotti gaalaaj ba ànd ak moom ay weer. ñëw war ko sotti gaalaaj kee tubu tànkam. sotti katu gaalaaj la may sotti katu gaalaaj mu tubu tànkam ma fel loxoom pour suuf bi tuuru. arbitre woote ne alkaati yi nañ ma jénnee Père Thiam ñëw commandant Thioune ñëw te foofu bu ma xëccoo woon ak ñoom. buñ ma jénnee wala ñu caxatee ma. mbooloo mi ci àndal wàcc. te buñ wàccee ñu ne violence. ok ñoom suñuy papa lañ quoi. sottikatu gaalaaj yi. sans ñoom laamu du dem. lan moo ko daan ci combat bi moom. combat bi waaw tamit yow day defar waar rek. lu ko daan. ban faay nga gis ni moo ko daan. ban faayet waaw nit tamit boo waree daanu da ngay daanu quoi. daanoon na daan tamit ay doomu jàmbur yi quoi. wante lii moom yàlla na gën su moom quoi. waaw mënoon na am victoire fekk mu met su moom quoi. yaa ngi dégg mbooloo bi jënoon na war a gën a bëri lii sax waan dafa am ku gaañu fii. ñoo koy jaale. waaw jënoon na gën a bëri nii wante xam nga rek yaa ma gën a xam quoi. kii moom ku baax la li si kanam billaa day am lu bëri. incha allah yaru na seeraas ñëpp a koy bëggee man dama koy bëggee. billaa day dem diin sax woo ma entraînement rek ak contact non yee koy dund nice. billaay wallaahi jàmm lay am de. léeru dara mbër barki yonente yàlla Muhammad léeru dara liggéeyaar rek toog su tànk yi. waaw ñun xam nañu lépp Cheikh mi wax naa xam nañu lépp ki Serigne Saliou. parce que combat bi ñun dañ ci dox ba sonn fu ne lañ dugg ñun nag parce que li may wax nii sama biir xol la nekk dootuñu dem ci benn autorité di la taalal sunu loxo pour nga ñëw jàppale ñu. ku ñu mën a jàppale da ñuy jàppale léegi boo ko mënul nga téye li nga yor. ku leen jàppale tey du leen jàppale suba. si ñun. ku leen jàppale tey du leen jàppale suba. non si. noo xam ne tax ma wax ko. incha allah day nekk kii quoi. day nekk champion te gars yi il faut que ñu ñëw. waaw loolu moo tax may wax li may wax nii. ku ci jàppul tey jii nii bu subaa doo ñëwee ñun soxlawuñ sa alal. am na ñu ciy def nag. ñu ngi leen di sant. mais dama bëgg surtout ma gox bi ñun ñëpp ñu booloo doon benn. dafa jot gox bi yëpp booloo doon benn jàppale sa waay moom la fi yàlla teg. ñun nañ ko nangul. macha allah bu fi keneen ñëwee ñu tegaat ko loxo. mais gox bi comme moom la fi yàlla teg na gox bi yëpp génn. am na solo message ñun ñëpp koñ bi bàyyiwuñ kenn képp ku nekk si koñ bi. di fi yeewoo ñu ngi lay taalal loxo. di la wax ne nga ñëw jàppale Saba parce que am na benn réunion bu mag buñ bëgg a def ci terrain bi. xam nga di def lu ñu xam rek lamb moo laaj loolu mais ñu ngi leen di jégalu bu baax. borom mayga bi Kajaba ñu ngi koy jégalu ak borom bitig bi nekk fii Amadou ñoom ñëpp Omar ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax waaw. kontaan ci yow. kontaan nañ naa. yàlla ni ma yegg si waat na waa ji ñëwaat na ki nga xamante ni moom arène nationale saa bu fa wootee nga xam ni ndaanaan woote na arène nationale mbokk yi kooka la ñu ne Fallou Ndiaye borom Ndiaye production moo ñëwaat bi su le 9 janvier 9 janvier di bis bi nga xamante ni nii mbokk yi moom la Fallou Ndiaye borom Ndiaye production jël ne dama ci sargal ki nga xamante ni nii mooy borom coalition Sénégal 2035 dama ci sargal ki nga xamante ni nii mooy xaritu ndawu Sénégal dama ci sargal ki nga xamante ni nii moom la ndawi Sénégal bëgg kookal la ñu ne Mame Mbaye Niang candidat à la mairie de Dakar borom coalition 2035 mbokk yi moom la Fallou Ndiaye di sargal ci bisu le 9 fan ci arène nationale ay Mame Mbaye am nga lu rëy ndaw ñi ñoo la sargal ndax kat ndawi Sénégal ku nu bëgg ba sargal la am na loo xamante ni def nga ko mbokk yi Fallou Ndiaye indil ko combat bu mag bi nga xamante ni ku doon amateur bëgg nga ko kookal la ñu ne Vieux Dacia xale bi nga xamante ni nii moo nekk ci Kër Massar xale bi nga xamante ni moo nekk ci école de lutte Boy Sey mbokk yi moom la jël boole koog Youssou Ndour mu lébu gi Youssou Ndour ndaanaan bi Youssou Ndour mi nga xamante ni nii du préparé day pare mbokk yi ñaar ñooñu la Fallou Ndiaye boole indi leen ci bisu le 9 décembre muy bis boo xamante ne lamb dootu ko fàtte waaye li ci gën a neex Mame Mbaye Niang sa bis bii combat spécial bi jar na lu ne Baye Ma Ndiaye numéro 2 mbokk yi jéeri ngoone mi ci ndaat moom la ñu jël boole koog bébé bis mi lébu bi bébé bis mi jàmbaar bi mbokk yi wulli bu boowal dina ci laale ak am lycée Unca dina ci dajeek Lo Karim caatu Puyol bi dina ci bëre ak guy gi 2 mbokk yi fils de kat moo xarañ Sarr la caatu Jolof dina ci laale ak armée bu ndewraan mbokk yi yëlli dina ci dajeek Kama Junior ay dara moom ak ñang bawal ñoo ci laale mbokk yi armée 2 dina ci dajeek ki nga xamante ni moom mooy la ci Fallou Ndiaye borom Ndiaye production numéro 1 saa boo yegsee arène nationale xam ni waa ji
yegsi na arène nationale yabu la de aka yàqamti nga fa yegsi ndax saa yoo fa ñëwee defal lu fa kenn musul def mbokk yi bisu la 9 invité d'honneur ba dina doon ki nga xam ne mooy le président des amateurs de lutte kookal la ñu ne du jànjeko mi bëgg làmb jàppale làmb te it képp ku jug ngir jàppale làmb mu jug jàppale la kooko du jànjeko mbokk yi ak kan ñu ne Aïda Ndiong waalo bi Aïda Ndiong doomu Sénégal Aïda Ndiong mi nga xamante ne nii mooy yaayu Sénégal mbokk yi ñoom la ñu def invité d'honneur le 9 janvier ci arène nationale Imam Mbaye bis bi nga am rëy na de làmb de ku ñu sargal xamal ne def nga lu rëy ay le 9 arène nationale Ndiaye production yaaw